aousubillahi min asheytaani irajim bismillahi rahmaanirahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wajal kalaami rasidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal bu baax suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram bu baax a baax niki noonu la ñuy jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi ñuy topp moo xam ci réew mi la ak ci bitim réew saa su nekk nag ñu dellu si teeg ak yéen ci jataay yi nga xamante ni ñi ngi koy faral di amal jamono jii di ko laytaaye bis bu mag boobu nga xamante ni Serigne Abdoul Ahad Mbacke ibnu Serigne Cheikh Abi mi ngi koy amal fële ca Masalikul Jinaan waaye di ko ànd ak Serigne Amsatu Mbacke moom Serigne Souhaïbou mu doon bis boo xamante ni bisub Alxuraan la ak xasida ak li nga xamante ni mooy tudd yàlla macha allah ngeen gis noonu jamono ji yëpp ñun ak yéen ñuy ànd ci di jataay yi nga xamante ni ñu ngi leen ci indi ñenn ci kilifa yi wala ñenn ci jëwriñ ñi nga xamante ni ñooy liggéey bi jëmi liggéey bi nag toll foofu liggéey bi comme niñ koy waxee saa su nekk rek bisub xasida bii nga xamante ni mi ngi am fii ci Masalikul Jinaan te Serigne Abdoul Ahad Mbacke ibnu Serigne Cheikh Abi di ko ànd ak Serigne Amsatu Mbacke moom Serigne Souhaïbou mën nañ ne benn bis la ci biir bis yi fii ci Ndakaaru ndax gis nañ saa su nekk taxawaay bi nga xamante ni moom la murit yi am ci bis bi waaye rawatina waa axlu xasida tey jii nag ñu toog ak kenn koo xamante ni kenn dootu ko nuyoo lekk yoon wi nga xamante ni ci lañ nekk muy yoonu murit muy Serigne Adama Sarr ñu gën koo xame ci soññe yoo xamante ni saa su nekk képp ku ko yàgg topp rek yaa ngi jël ci moom ay tomb yoo xamante ni xamoo ko woon sa digganteeg Serigne bi waaye rawatina sa digganteeg maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp tey jii nag ñu fas yéene ñëw rek seq ak moom jataay bu gàtt boo xamante ne du ñàkk bis yu mel nii buy ñëw ñu jëlal leen lenn ci ay tomb yoo xamante ni it laay biire ko mbokk yi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel saa su nekk ci réew mi ak ci bitim réew waaye dama xam naa fi ñu koy dékkee suñu micro rek bis bi nga xamante ni mi ngi ñëw le 26 janvier fële ca Masalikul Jinaan ban pas-pas la ci murit yi war a am. waaye laataa loolu mu baaxee ñu tuuti rek ci pas-pas yi nga xamante ni taalibe yi moom la ñu war a am ci li nga xamante ni mooy suñu digganteeg sëriñ bi bu baax a baax a baax. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. salaatu wa salaam ala rasulillah. aw nu ko yaa muhiinu wa bika nastahiinu. yaa man mina naasi ma asamta xayrul wara wa sànnoo asamta. wa habloo jumlatal ma taxtaaru loo la dayka innakal maxtaaru barke borom Tuuba barke Saraaya Fall sëñ Fay jërë ngeen jëf siyaar nañ leen jox leen seen wàccuwaay ak fii ngi nu fekk ci kër gi muy seen daara ànd ak sa xarit bi Abdou Aziz Diop ngeen bàyyi ko ci ku baax di sëñ Abdou Lahat moom sëñ Cheikh Abi waaye nu nuyu sunu sëriñ sunu yaakaar yi ànd ak ju àllaaxira di sëñ Muntaxa Mbàkke di nuyu sëriñ Cheikh Jëmb Fall taalibeem bu mag bu dëggu boobu te dëggal moom ñi mu bokkal wàccuwaay ci Sera Fall mu mel ni wàccaayu bis bi ci Masalik te sëñ Abdou Lahatum sëñ Cheikh Abi jiite ko ci ndigalal waajuram wa ci ndigalal maamam yu tedd yi muy sëñ Muntaxa ak ñi mu bokkal wàccuwaay ci yoonu sëñ Tuubaa wépp sëñ Muntaxa rek doy na ci tegtalu ci pas-pas doy na ci tegtal ci positif doy na ci tegtal ci bëgg lu baax ak jëm ci lu baax roy ko ci ku dem mu dem ku demul moom mu dem moo mel ni daa sunu pas-pas bu ci yeggee wala sunu kàttan te ñu dimbali nu gàttandu day mel ni dañuy ñaan bu geesoo yem ci noonu mu dem ànd koog moom sëñ Abdou Lahat moom sëñ Cheikh Abi ay at a ngi di mu ko def ànd koog sëñ Amsa mu sëñ Souhaïbou muy bis bu màgg nag di bis bu rëy di bis boo xam ni tuutul bis boo xëy xatut bis boo xam ni lu am kàttan la te sëñ Tuubaa nu war koo jariñoo nag ci ni ñu koy jariñoo wala fi ñuy jaar ba man koo jariñoo wala ni ñuy def ba jariñoo ko muy yokk positif bi tàmbalee ci moom yem ci moom doolu sell gi ak yaatal gi ak yàkkale gi ndax bis bu ñu laltaaye alxuraan te sëñ Tuubaa nee na awma lu alxuraan
te alxuraan yàlla mi ko moom moo ma ko may jox ma ko. am ko wax ci mbindam laaj ko benn mag ci mag ñi Sëñ Tuubaa yar ni ko alxuraan nu mu demee mun ko alxuraan waxi yàlla waaye xasida moom jëfi yàlla. kon alxuraan ak xasida lii yàlla di cee wax lii yàlla di cee jëf pëstéef ba mu am diggam ak Rasulullaay ba tax mu gedd lépp àddina ak ju àllaaxira ba ne àdduna boobu ma kook dara jëlalu ma dara wëccu ma kook dara wutalu ma ko dara musuma fabal dara te mu mas a sàcc man dem naa ko ba ne ko ñabb jot ni ko panget moom Sëñ Tuubaa bu yóbbulu ma dara. Cheikh Fall ñëw ni askan wi bokk yi alal ji àddina bi teñte làmbaay demeel ci Kajoor sànni naa ko fële lu dul loolu yow Sëñ Tuubaa yaa ma gënal loola. waxal li nga bëgg mu ne ko saa su ne sama bëgg ci yow ak sa pëstéef na yokk ba toll ni asamaan ak suuf Cheikh Fall loolu la wax Sëñ Tuubaa. kon pas-pas yooyu lañu war a roy ci moom roy ko ci Cheikh Fall jëwriñam ji ci sell gëm wóolu yaakaar doyloo wakiirlu tàmbalee ci moom yem ci moom ndax Cheikh Fall da ne ndab luñ la taaj te mënoo koo jeel soo ko fa jéggee di xaaraani sëg bëggee daa ëpp waaw ginnaaw li ngay lekk mënoo koo jeel waroo xaaraani te Sëñ Tuubaa kenn du ko jeel am kaangam it amut fóori Sëñ Tuubaa it amut suba goo xëy dégg ci loo mës dégg xam ci loo mës ta xam xasida it kenn du ko jeexal suba goo xëy gis mbind moo xëy Sëñ Tuubaa ko bind mosoo ko dégg bët am na yoo xëy doo ko teg bët ba kenn ngay fekki Sëñ Tuubaa kon loolu doylu naa jàpp waaye jëriñu gi nag la sëñ Mourao Ba la waxan sëñ Fallou si jëy loolu jëriñu gi mën na caane booy jàng xasida nga fas àddina ak àllaaxira ak li ci biiram waaye bul ni sëñ bi mënu ko bul ni amu ko bul ni yoru ko bul ni xamu ko lépp lu baax yàlla àddina ak àllaaxira mi ngi ci Sëñ Tuubaa def na ko ci xasida yi sëñ Mourao Ba la ne fasal nag àddina ji ba mu jàkk àllaaxira ba mu jàkk lu kenn mës am nag ngay fas waaye bul fekk li gaa yi fayee ci mbedd mi ak lu gaa yi fayee ci seeni ëtt ak lu ñu fayee ci jumaa yeeg jàkka yi nga naa bëgg naa lu mel noonu déedéet Sëñ Tuubaa loolu taxu koo jóg. sëñ Fallou si yéen nee na sëñ Mourao Ba ne ne Sëñ Tuubaa ñett fi ñu tëlee fi la Sëñ Tuubaa tàmbalee ki jàng alxuraan fi mu tëlee fi la Sëñ Tuubaa tàmbalee ki xam alxuraan fi mu tëlee fi la Sëñ Tuubaa tàmbalee ki man alxuraan fi mu tëlee fi la Sëñ Tuubaa tàmbalee ñu ne ko foofu fana mu ne ki jàng alxuraan noo ko bindee mu jàggee ko ni ki xam alxuraan noo ko tënkee mu firee ko noona ki man alxuraan day jàng laan ba bi la jinati astafurlaa du ko fekk ci tëkku yi juróom-ñeenti téeméer yow ma ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent tëkku yépp du ko faale ndax musta def lu yàlla bañ musta def luñ sib astafurlaa du ko fekk ci dara Sëñ Tuubaa nee ñooña fa ñu tëlee fa laa tàmbalee kon pas-pas boobu lañ war a am waaye fekk lu sëñ bi ñëpp di def nga defandoo ko loolu taxut sëñ bee dëkk jóg Sëñ Fallu si yéenee nag dangay fas àddina jëpp ba mu daj fas àllaaxira ba mu daj tarjumaan yu jëkk ba ci ji mujj soo noppee bul lim bul àddu bul jiñ bul ñoddi li Sëñ Tuubaa dàq ci xasida gi sag ragal mënu caa yegg li Sëñ Tuubaa ñoddi ci xasida gi sag bëgg mënu caa yegg ba nga di ko ñoddi neel na Sëñ Tuubaa yàlla na ma defal mbootum xasida yi bu la ko defalee rek nga kéelu da ngay jàkk àddina jàkk àllaaxira doo lëj la duñ la lëjël kon pas-pas baa ngoog sëñ Cheikh Abi lépp la doon ci Sëñ Tuubaa sëñ Cheikh Abi yaakaar naa sëñ Abdou Rahmane moo ko meññ am déet moom sëñ Balla Coro bokk ak sëñ Modou Sali lépp sëñ Balla Coro sëñ Cheikh Coro maam Xari Mbàkke ñoo bokk ak sëñ Modou Sali lépp waaw su ko defee nag nit bu wootee bés pas-pas ba mu ci am yëg ga mu ci am bëgg ga mu ci am da nga ko cay jàppale mooy maandu ci lépp lu yàlla gërëmut woor ci lépp lu yàlla sib woor ci dërëm ku yàlla bind woor ci alal ku yàlla bind woor ci jikkoy ku yàlla bind te rafetut bala ngaa lijjanti jikkoy kenn ju ñaaw nga seet sa jas ba xam fu mu feetee nga door li ñetti jeneen te sax loo xam ci kooku ba di ko wax ca lu ñaaw yàlla xam na ci lu ko raw da caa maandu kon nan roy maandu ci maandu yàlla ci xoom si ki bindeef yi ba noppi ci moo tax Gaynde Fatma ne raw gaa yi taxaw nege ëpp doole doo noggutoo
bari njariñ di jariñe doo tiitaru xam sikki nit ñi maandu ci ku yàlla bind nga yéene ko jàmm. kon noonu la ñu war a royee ci sëñ bi dugg ci biiram ndax ku la tere fayuk tooñ du la tooñ loo. xam na koo xam ne ci njariñ wax naa ko ba tàyyi sëñ bi dane bu ngoon jotatee ba ngeen reer ba noppi ba julli gee ba noppi bu kenn génn ci mbedd mbaa ëtt di waxtaan dem leen ci néeg yi wala ngeen kuréel jàng xasida wala laa ilaha illallah wala salaatullah nabi wala ismullahi la sam bu mag jox gu nit mu di ko liggéey te ngeen bañ a toog jataayum neen am ku génn doxi ramas bi ramas ko ñu yóbbu ko tëj ko ñetti fan mu daw ca ñeenteel ba ñëw sukk fi kanam Sëñ Tuubaa jox ko loxo nuyoo mu ne ko foo neen mu ne ko damaa génnan waaye alhamdulilah rabbil aalamiina rëcc naa mu ne ko loo rëcce mu ne ko nañ maa jàppan ramas ma yóbbu ma ca kaso ga ñu ne ko ngir lan mu ne ko bi nga teree ne bu kenn génn damaa génn doon doxatuñu ramas ma sëñ bi ne ko dellu ñu jàppaat la dellul bañ tëj la àqi li tax ma tere la nga def ko ñu tëj la àq li tax ñoom ñuy teree ni ku dox boobu heure nga dox ko dama ñu tëj la waa ji dem dellu commandant bi ne ko la looy wut mu ne ko damaa dem ci sab sëñ mu dellu ñu tëj la àq li tax ma tere ma jaar fi ngeen tere àq lu tax te ni Sëñ Tuubaa tere ma di ko def mu ne ko waa toogal nee bi 5 heures jotee muy wàcc lépp ci loxo ba ca biti mooy ko juróom fukk ni ko demal ñibbi yow juba waaye sëb sëriñ jub na attenaal ci jubug sëriñ waaye lañ ko fa def waxu ko sëñ bi kon nun taalibe yi dañuy jub dimbali sëñ bi rafet njort dolli suñu yaakaar sellal moytu ŋaañee ak xëccoo ak xuloo xeex ak xaste ndax koo we kilifa mu wekk sa kilifa waaye koo weddi kilifa mu weddi sa kilifa na góorgóorlu ci loolu te sax ci alxuraan jàng xasida damaa wax ne sëñ Fay koo dégg mu dugg ci néeg ubbu ba yaa ngi mu ne wuy sama ndey yooxu génn bëtt ko génn woowut yàlla waaw woowut yàlla ko boole iblis ak seytaane ak jinne nag di woo daraja mbaa xaalis mbaa alal soo ko wooyee la muy ñëwee te xamoo nu muy ñëwee boo amul dox sa diggante moom suñu borom bu ñëwee yooxu dalal caam ubbil ma jéggal ma sarax ma may ma musal ma sàng ma mbalaam sutura may ma baatin waaye may ma wilaaya ubbil ma àddina ak alaaxira yëggal ma kenn du ci yooxu ndax yàlla ñaan leen ma may leen ngeen sant ma dolli kon koo dégg mu dugg ci néeg ubbu ko bàyyi mu yooxu bëtt ci biti waxut yàlla seytaane la woo mbaa iblis mbaa muy bëgg xaalis mbaa daraja mbaa ko gëm sëñ bi nag woote gii ñuy woote Masaalik ak yeneen woote yu mel ni moom yu mel ni sëñ am say nun sunum ndimbala nun taalibe yi sunum ndimbala ndax mbooloo moo xëy soo ca demee ñu jéggal la mbooloo moo xëy soo ca demee doo dese bàkkaar mbooloo moo xëy soo ca demee li nga xemam ci yàlla lépp di nga ko fa gisee man nga caa royee noo demee ci yàlla noo amee ngërëmul yàlla noo am njéggalum yàlla noo amee njéggalum ëllëg moomu mbooloo ëpp naa wuute te sëñ am sa loolu la woote wan ca gannaaw nu la jaban fa sëñ Abdoulaat moom sëñ Cheikh Abi loolu la woote waat Masaalik at mu ne woo ko fa te Masaalik moom maanaa garaat la ci yoonu murid garaat boo xam ni benn garaat boo ko kawe amut ndax Masaalik moom jumaa ju dul ju Tuubaa du njaareem kawe woo ko waaw ndax dem fu ñëpp di jaamoo yàlla nga jaamu fa yàlla moom yomb na am déet fu ñëpp jaamoo yàlla koo séen ma nga log alxuraan xasida turu yàlla sukk raam julli nga jaamu fa yàlla ni ñoom yomb na waaye jaamu yàlla mi ngi dajee fi nga xam ni jaamu yàlla yombu fa te sëñ bi sëriñ boo xam ne bala ngaa boot kenn mu mel ni meetar mënoo boot dara timpi tàmpa mel ni naat jagoo àddina jagoo àllaxira ci la sëriñ si manaatee sëriñ si duñu koo xëy dañoo ñëw rek silvissé oto bi jesner néeg bu rafet bi lekk gu neex loolu du sëriñ day fekk ku pint pant lunki lànk mel ni naat baaxoo nga fexe ba mu baax loolu du sëriñ parce que lu yàqu koy defar a ko baax ku mënta defar nag doo sëriñ da ngay dajale gaa yi dimbali koo leen waaye doo leen dimbali kuy dimbali gaa yi da ngay sekk ña lunki lànk mën nañoo jub nga jub leen ba ñu jub gën a jub meetar loolu nag sëñ am sa sëñ Abdoulaye Cheikh sëñ Abi loolu la def ci Masaalik loolu tax sëñ Tuubaa samp ko fa gis ngeen Cheikh Sidi Muxtaar li mu ci def du gone moom Cheikh Sidi Muxtaar du jaayil sëñ Baara ko jur te mooy ni ngërëmul yàlla ci mag ñi fi neen ci sëñ Tuubaa baayam te ku ko dàq jaamu yàlla amut ci jamono laan ba mu leen jëlee si ñaari ràkk mosu koo bàyyi ba ni mu tëlee ba ni mu génn àdduna di def ci dindi ci baatin ak ci sayr doon xalifa ab sëñ Baara doon xalifa ab sëñ Tuubaa
financé ci masaali lu seen mos a joxe ci xaalis financé ko ci mën ma financé ko ci jumaa yii ba noppi ni yenn ci yàlla nag sunu jàmbaar ji nga xëy moo gën a yaru ñëpp muy sëñ Muntaxa lépp la ndawam gépp ak dooleem jëpp ak darajaam jëpp ak taalibeem yëpp ak alalam jëpp ci taalibe laxasu topp ko fi ne ba am ngërëm ñu di ko digal muy def ba làq juróom-ñetti fukki at ak ñeent doo juróom-ñetti fukki at yaa juróom ca la dugg ci ni dee leetu leen bàyyi leen jëkkee xam-xam ak alxuraan ak xasida ak soññee ba noppi gën a doon taalibe ñëpp noonu Baay Faal bi ñu ne daal Baay Faal bu dëggal moom gënal saa bopp kooku moom desewut ci boppam dara moom sëñ Muntaxa fi ñuy tëjee du ma la ne bàyyi diw ne sëñ Blaat laa wax ni moo ne ma ne maa ko dégg ma toog mu toog sëñ Thiel Diouf Lambaay toog mag ñi toog mu ne pays bi yàlla bi ma romb biig day gune sëñ Tuwaay kenn laa ci gën a yéem mu ñu ne sëñ Thiel na ko bu nu ko xaman jël mun ko Muntaxa Mbàkkeem sëñ Basiiru pays baa ko romb muy ñalxat dafa naay gune jotiwu fa am déet ba muy ñalxat ci pays ba nekk ci pays bu mag bi la jëm si ma toog sëñ Saaliw toog kër gi ci Colobane sëñ Basiiru ko mooman ñu jox ko sëñ Tuubaa addiya sëñ Saaliw di ko ci lijjantiloo ay këyit demal naa nga mu ni wërëñ di dem ne ko léegi sëñ Saaliw moo gémm ji ne sàllaa moos de du fi ñëwaat mukk joxuma këyit ya ak a bari taalibe déggal la sëñ Blaat wax fee daane fa muy ñalxat ci pays yàlla yi dafa naay gën a jotu fa sëñ Saaliw mi kublaan mi sëñ Fall tudde ko kublaan mi nga xay moo ub làmb ji bi mu fi jógee keneen néewatu fi ku doomi sëñ Tuubaa ku sëñ Saaliw raw dootoo wax sëñ Tuubaa doomi sëñ Tuubaa nee na ma kublaan mi waaw mu ne ak a bari taalibe ku sëñ Saaliw seen ak taalibe sëñ Blaat ni fa mu doon ñalxat ci pays yàlla yi ku la gën a amut ci jamono moom sëñ Muntaxa lu waaye lu ngeen dégg nag waaye wax ko lu dul ni moo gën ci jamono moo fi man moo fi gën a yaroo ëpp fi taalibe ëpp fi nu muy toppee gën fee baax nu mu toppee ba toog ci jal bi waxu la lu mu xam ci sëñ Muntaxa borom jàmm jàngook sapeur pompier la fu jàmm ne moo fa dem fu ay bëgg a tàkk bu fa dee mu fay lu xotti ko bu jéeg ci moom ñaw lu bënn mu damañ lu fodd ko mu dëbës te teew na ci bis bi joxe ci ndigal joxe ci kàddoom joxe ci alalam joxe ci kàttanam te du ko wootee nag te bis bee di Masaalik nag lu mat a jàpp la sëñ Mbàkke yu fay mi ñu ko jox mu yor jumaa ji du gone de loolu laa bëgg Sénégal xam ko du gone sëñ Abdoulaye Fay mi nga xay moo jur baayam Ibrahima Fay ñi ko jëkk a topp ci Ndar ci la sëñ Abdoulaye Fay bokk moo jur sëñ Ibrahima Fay Charafal tudd baayam tudd ko boppam masul nga xam loolu waaw Abdoulaye Faye mi jur baay Mbacke Faye Cheikh Fall ñi ko jëkk a topp ci Ndar ci la bokk sëñ Ibrahima Faye judd mu tudde ko boppam bokk na ci jëkk ci turandooy Cheikh Fall yi sëñ Ibrahima Faye moomu sëñ Baye Cheikh Ndaw Baye Cheikh Diop moom sëñ Atumaan Diop Congo ñoo ci mag waaw mu jur Ibrahima Faye moom mu tudde ko Cheikh Fall tudde ko boppam mu jur Mbacke Faye xam nga lii ñu ko jox bu ko gën a yoroon bari alal képp ak bari wërsëg mën a làqat ci gaa yi daane ko ndax ñu néew a bëgg mu jiite jumaay ji ñu néew a ko bëgg waaw fu ne faa nga nañ ko fa gilin fu ne dóor nañ ko fa bomb fu ne dóor nañ ko fa këru fu ne dóor nañ fa kërtus dara seen Tuubaa ko beleen di nat koo liggéeyloo kenn mënu ci ñaari dërëm ba yàlla dogal jullee doo nga ci des ak ubbi yàlla nañ ko fekkee ak jàmm te tal ko te sëñ Muntaxa mi koy ubbi yàlla na ko ubbi ay ati at asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. macha allah jërëjëf Baye Adama ci kàddu yu matala yooyu mbokk yi yaakaar naa képp koo xamante ni yaa ngi ñuy topp rek yaakaar naa sa xol sedd na bu baax ci kàddu yi nga xamante ni ay tomb la yoo xamante ni tey ku janoog ñun rek mën nañ ne jëlaat nga ko bu baax a baax tàggoo na waaye duñ ko bàyyi day xam naa day dikkaat rek ci lenn rek li ñuy faral di wax saa su nekk ndax kenn mënta wax Serigne Touba te doone Cheikh Ibra te bis bi gis nañ Serigne bi bu koy amal. bu kuréel gi nekkee fee baas bi nekkee fii di jàng xasida noonu la ñuy nekkee ci ginnaaw di fa yëkkati turu yàlla wi Sam Fall mel ni sëriñ bi it da ko ànd ak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp kon du ñàkk rek leen rek ci ay kàddu rek nga baaxee ñu ko rek ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. fay Cheikh Fall maa ngi dañu léeb ci Kajoor li ci fees bokk xorom nag bu ñuy joxe dépasse di su ko tudd waaye bu manqué ci kër gi ñëpp yëg ko
te kuñ ko tere da ngaa wopp Cheikh Ibra Fall ngoog Cheikh Ibra Fall it mooy suuf boo gasee mu ni cel nga teg étage mu ni cel nga lakk ab sibb ci kawam mu ni cel nga buub di xëpp fi barab ba mu ni sënn mu ni cel waaye lu ñu suul ci moom boo amee weer ak fukki fan mu def la ni boppam moom suuf te kenn mënu koo soppi nag moom Cheikh Ibra Fall ngoog day soppee waaye di su ko soppi moom Cheikh Ibra Fall fa mu yegg sëñ Tuubaa fa ko sëñ Tuubaa yegg koo gis bëgg naa doon Cheikh Ibra Fall bëggut a doon kooka bëgg naa mel ni Cheikh Ibra Fall waaye Cheikh Ibra Fall bëggut a mel ni kooka ka muy bëgg a mel ni moom mooy ki bokk ak moom pas-pas bokk ak moom yéene bokk ak moom bëgg roy ko ci sukk ak raam ak joxe addiya te sëñ Tuubaa daa tënk yoonu murit ci ñett ku ci génn doo murit bi xidmatin aw bi ubbin aw adiyaati ku ci génn doo murit Cheikh Ibra Fall la foofu la mu ne ku ne bi xidmatin Cheikh Ibra Fall yëm liwu ca kenn ci sëñ Tuubaa aw bi ubbin moo gën a bëgg sëñ Tuubaa ñëpp aw adiyaati li muy joxe ci sëñ Tuubaa kenn mësu koo joxe loolu bu weeru koor teroo rek nga xam ko liggéey yi ñu liggéey ci kër yu mag it bu ko toomi sëñ Tuubaa surtout sëñ Tuubaa xalifaam sëñ Tuubaa liggéeyee nga xay Baay Faal bokkut ak kenn te suñu blaat danoon mbañum kër sëñ Tuubaa ak mbarum Cheikh Ibra Fall naa la ko yow suñ Muudu Mint ki gën a yaru ñëpp gën a teey ñëpp ëpp ñëpp xam-xam te goor ci suuf te di tukkal goo xay ngaax goo ko teg mu dem te bu toogee da ngay def ne amuti tànk moom ñi mu jur nga xay boo jàngee naaju bayit wóoram sëñ Muudu Mint aminte mel noonu doom ji mel noonu ki mu yar mel noonu waaw moom fi mu teg sëñ Tuubaa ko kenn tegut sëñ Abdou ni leen mbañum kër sëñ Tuubaa ak mbañum Cheikh Ibra Fall sëñ Muudu Mint suñu ko xamee jël mu ne ko toogal sëñ Tuubaa ci barab bi doon xalifaam doo digle doo tere loolu mbañum kër sëñ Tuubaa la mbañum kër Cheikh Ibra Fall xam nga ko mu ne ko déedéet mu ndigal bàyyi ko ci doomi sëñ Tuubaa ku fi neel sëñ Tuubaa ñëw dugg kër Cheikh Ibra Fall mu delluwaat kër sëñ Tuubaa dafa jur nañu ko bëggee lii mooy mbañum Baay Faal lii mooy mbañum murit sëñ Muudu Mint ni comme saa yu digal jógee ci kër gi sëñ Tuubaa dugg kër Cheikh Ibra Fall nun ñu fi neel Cheikh Ibra Fall te di sët mbaay doom suñu bakkan lan ci garanté mu digal laa nu gënal doom ak jabar moo tax bu ñu mësaa digle sëñ Muudu Mint day ñag buntu këram doom du fa dugg doom jabar du fa dugg kenn du des ku mu nuyu itam nga ni ko salaamaaleykum nga ni muy la foo demoo ca ndigal la keroog nga nokkee doon ab taalibeem Baay Faal la ngoog te nag sëñ Tuubaa kenn amalu ko intérêt mu bàyyi la ci lu naqar yàlla damay dégg ba taay ñaan Cheikh Ibra Fall julliwut wóorut nangam te Cheikh Ibra Fall bàyyi na jullee koor ñetti at sëñ Tuubaa dooru dem ci géej gi te suñ kaa ragalul ku yàlla bind bay bind kenn leetar naa ko demal julli ji dalay woo ba nga ñëw mu digal la boo defee wàcc bu wàcc nga wàcc soo ko deful musiba dal la te musta woo Cheikh Ibra Fall ni ko jullil mbaa wooral koo dégg mu parapagaat ko def ko pexey boppam la ak xolam la bindee waaye bind wul ndigalul sëñ Tuubaa tey suñ taa amul benn wëlóor bopp doole Cheikh Ibra Fall ci kaw jamono te Cheikh Ibra Fall bu suñ Tuubaa bés penc jot suñ taa ni tëll génn yàlla génn rasulaay génn sawara yàkkamti ku mu lekk àjjana yàkkamti ku mu benn bu suñ taanee naxee mbaay maintenant Cheikh Ibra Fall ay perte keneen ku ne di nga surtout julli koor ak aj Makka ak def leneen Cheikh Ibra Fall képp ay perte ndax da koo jébbal àdduna ba àllaaxira dégg nga ba taay ci xise boobu suñ taa yëkkati mbir ne ko am rasulaay moo la ko berndeel ak yàlla suñu borom mun ko jox ko mbokkam naaram yi Yuusufa baabu man loo amul bëgguma ko keneen ku mu ko defee nga seete ko am na koo xëy ngànnaar lañ jëm mu ñëw ba yoon wi gis sëñ Tuubaa di sàmmalu gëléem ak i gaal ay gàtt yuñ ko jox addi te mun koo galfan noonu juróom-ñaar ñi àndal ñett ñi ni ñii di sëñ Tuubaa da koy sàmmaloo gëléem ñett ñi ne kon nañ jébbalu ci kii sëñ Tuubaa wóolu ñeent ñi yegg mu ne ku ngeen gis mu ne ko gis nañu ko lay sàmmali gëléem ñu ni yaa koy sàmmaloo ñett ña nag dañ ni ginnaaw da nga ko wóolu ba di ko sàmmaloo nun nan dem ci ndax sàmm boo wóolu di ko sàmmaloo du laaxan du wàññi rek te du ruural ñett ñi dañoo jébbul ca moom suñ tànneel ñooñee ñooy muri saar yéen bu ngeen gisal ku ma tane jàll bu ngeen gisal ñu ma tane jàll Cheikh Ibra Fall nag jéemuti wut ku gis ku tane sëñ Tuubaa bëgg koo xam bëgg koo wut bëggut lu sëñ Tuubaa yorut am déet fii ne bu sëñ Muntaxaa bu noonu kër sëñ Tuubaa yi fi ne na ko Baay Faal yi maasale def ko ay étage bu ñu laala ci suuf benn Baay Faal buy deseeti tubay joosol waxuma la mbubb du am
keneen ku mu doon yaa ngeeg milliard wala genn wàllu milliard wala gàtt yoo xëy soo ko jaayee mu jënd milliard wala oto bu jot 30 millions bu suñ sa Muntaxa laajoon bu laajoon milliard gaa yi dañuy joxe ku joxe téeméeri junni denc nga million ku joxe 1 million denc nga juróom fukki junni Baay Faal nag dañuy fàggu kon waluur Baay Faal la ko yor moo yor gëm Sëñ Tuubaa moo yor maandu Sëñ Tuubaa moo yor wakkilu ci Sëñ Tuubaa Baay Faal la Cheikh Fall ngoog ba kër àddinay tukki Cheikh Fall day liggéeyal Sëñ Tuubaa ba kër àddinay tukki taalibe Cheikh Fall day liggéeyal taalibe Sëñ Tuubaa ba kër àddinay tukki ku ne da ngay wut loo denc Baay Fall di wut lu mu jox ndigal ba jeexal te ñoom loolu seen ndam mooy seen tiitar waxuma nag ku jaar ci mbedd yi mel ni la neex waaw ndax Baay Fall du takkee wallu du takki kaaja du takki tiqal may tànk Baay Faal du takk ceenu baat du yor lami loxo du fa bi per nas ci resteem du tux póon du naan sàngara du njaaloo du jëw du fen du xëccoo du xuloo du xeex du xaste du weerante du goneli kër caga mbaa dir yanki Baay Faal ngoog xeeñ sell luy si sell Cheikh Fall da leen ni Baay Faal day sangu sikar soccu suuru xeeñ laj ko laj Baay Faal ngoog waaye koo jublu mu dare ba kanam loolu du Baay Faal Baay Faal day si luy si sell xay nit a nag kaw gi dof nga defe ni boog ab dof la bu ngeen dajee nga xëy nit a ngi soo ko dàqee mu jëm ci Sëñ Tuubaa boo jëmee fëreen fu dul Sëñ Tuubaa mu jëm ci Sëñ Tuubaa ndax ku dul Sëñ Tuubaa amoo njariñ wax naa ko génn kilifa ne ma lu tax nga wax loolu man ko boo génnee Sëñ Tuubaa rek amoo njariñ Sëñ Tuubaa laa ne ku dul moom amoo njariñ mbuus la ku bëgg am njariñ duggal ci mbuus mi ku ko génn doo dara salaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf mbokk yi ba tey rek macha allah jërëjëf Baye Adama ci kàddu yu matale yooyu di ko ñaanal rek mbokk yi suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram ba naal wi nga xamante ne naal na ko ci soññe yi nga xamante ni mi ngi koy amal di ci jëriñ mboolem képp koo xamante ni yaa ngi koy topp rek yaa ngi ciy jël ay soññe yoo xamante ni it ay tomb la saa su nekk boo koy déglu ci moom di ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram bu baax a baax a baax a baax mbokk yi kon ba tey di leen fàttali rek ñoo ngi ci jataay yi nga xamante ni ñi ngi koy laytaaye li nga xamante ni mooy bis bi Serigne Abdoul Ahad Mbacké di amal fee ca Dakar ci Massalikul Jinaan mu doon bis boo xamante ni mën nañ ne mboolem axlu xasida yépp dañuy ñëw ànd kook Serigne Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Souhaïbou waaye Baye Adama du ñàkk rek bokki taalibe yi lu mel nii bu amee ñu fàttali ne Serigne bi ni nga xamante ni noonu la ñuy ñëwee di ko jàppale ci njàng mekk durus beeg lépp ñuy sàkkwaale képp koo xamante ni mën nga ko ñu jàpp ne dërëm bu fa waay def Serigne Touba nga ko defal kon du ñàkk soññe yoo xamante ni mënta ñàkk ci mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoom ñoo fay teew moo xam kenn ku nekk lépp loo fu mënti indi moo xam ndox la lu mu mënti doon ndax jataay yu mel noonu day baax ba nit ñi seen ñàq di ci dem bu baax a baax a baax ndax ñoom ñu koy def sàkkuwuñ ci kenn defulu ko ñu doon ay bis boo xamante ni da doon bis boo xamante ni dañ ciy sàkku kenn di ci màjjal di ci defar ay carte bis la boo xam bisub Seexul Xaddim la waaye ñoom kat bu ñu wootee bis bu ñu geesoo war nañoo gis donga yi bu baax a baax a baax. moom lu mel noonu ci njaareem Sëñ Tuubaa dafa toog am ko jëw ni ko damaa bëgg a bokk ci xam si rijaal yi Sëñ Tuubaa joxoon ko satal ne ko jox ma satala gi foo ko jagat satala gi taajal Sëñ Tuubaa ne ko jàkk ne ko loo ci fas mu ne ko dara mu ne ko fasul dara jaglu waroo am dara daan ne ko gune jigéen doo nga la jox dërëm ak bantub soccu te fasu ci ënd ak alaaxira daan ne ma jataayum neen nag demuk neen lay indi fasaale ma joo dégg borom da caa war a pas-pas dara ca pas-pasam waaye fasaale ma joo xëy fasoo ci dara boo fi cee doo fekk dara kon bis yu mel noonu mel ni suñu am sax ak suñu blaat mi joxuñu carte kenn la indil ma nangam wala sasaate déedéet li waji lay taalal karim la ñu woote kon kuy wujji li waji lay taalal karim war ngaa mën a yóbbu ci sëb yóbbaale ak sa pas-pas war nga caa mën def saw ñaq ndax dégg nga musaaka waaw kuy boros ndimo te fasoo catul wëñ ga mboros ma jagadi pas-pas bi kon da ci am solo waaye da ngay boole nag bi xidmatin aw bi ubbin aw adiyaat da ngay yóbbaale sa pas-pas yóbbaale sa addiye waaye dem sëriñ bi woowal la boppam ci yool boo xëy boo fa jógee ñàkk fa bàkkaar jàngoro joo am mu deñ xemem téef boo am mu ñëw loo ragal lu ne du la dawati nga dem def sa loxoy neen dikk toog rek am waaxum kese te jëmoo ci benn dëkk doo dem ci benn dëkk ndax waaxu dangaa war a jëm ci aw ci yoon jëm ci dëkk
waaye li ci ëpp gaa yi dañuy laxasaayu xabar ci biir mbooloo mi ñu wane ni kii de doon na ci waxu doon na ci wax te defu ci waxu ci te ji jamono moom ginnaaw gëj amul ndakaaru aw tool amu fa booy bay tilimut ba ngay balee karadu ndox ñàkku fa bu rëbbi yaa ngi ci biir Masalik si ndox yi mu ngi bari ba dee la ngay def mooy nga fas li nga yor nga ŋàbb ko yóbbaale addiya ni sëñ Cheikh Abdoulaat sama addi yaa ngi nii mu joxal la ko gaañi ndax Moussa Ka ne addi yaa ngi jooy ci penkook soow nga gannaaw duñu ma jox borom jumaay ji jox borom jumaay ji nag fi mu ne li fi des mooy bu ñu wootee bis bu mel noonu alxuraan xasida nga yëkkati sa alal bu ak sa pas-pas ak sa jëm ak sa doole dem Baye Mor Ndiaye tomb del ne ak nguur bu ñu la ca falee ba ku li seen teral la ca nguur ga bu ñu teelee woote bul nekk saw tur demal bu joxe jotee nga joxe bu dee jotee nga dee bu nàcc jotee nga nàcc bu damm jotee nga damm bu ñu yenu jotee bu la kenn ëpp loo yenu waaye yóbbu sa loxoy neen sëñ bi jox la ñam nga lekk ba regg mu jox la café ndox mu sedd boisson wut fa loo am dellu sa kër sëñ bi day jaamu yàlla ci yow waaye jaamoo yàlla ci moom kon dañu boole suñu am ak suñu pas-pas ak suñu gëm ak suñu wóolu yët ko sëñ bi te kenn bañ a demee loxoy neen te ku dem fexe ba sëñ bi jot sa addiya mbaa mu jox ko koo xam ne bu ca bokk ko ci joxee mu dem ca moom loolu mooy pas-pas bi. sëñ Blaat dañoo mës a yónni maag Taala Jeng yàlla na ko yàlla yërëm bëkk démb lañ ko doon ñaanal ci Pire gàmmook Tiwaawan kër El Hadj Abdou Cissé Cheikh Mat Tidiane Ndiassane bi lay dem mu naa pas-pas mag nag gune du ko fecc su ngeen demee loolu tubaab naa mais amee na ngeen ko jox El Hadj Abdou Cissé jox ko Cheikh Tidiane jox ko Cheikh Bu Kunta Dias si Lebin Kunta waaye bu leen jox ko jëlaate ndax bari na ko fi jokk jolaate te la nga jokk du jokku fekk ku banque muy xaar ci mbedd mi rek bis bi la nee laajal te xamoo fu mu ko laaj loo ku ko jox ndigal nga jox ko mu dem ci poosam génn faye ko yow sa addiya faye nañ ko joxal koo xay boo ko joxee muy ci sëñ bi te sëñ bi am nay ndaw am na ñu ànd ak moom am na ñu mu wóolu fa mu nekkit ku ko fa fekk boo sukkee jox ko la nga koy jox nëbbutu wut la ko tëjuwut nan rafetal pas-pas yi te néeg ci poos yi néeg ci xol yi néeg ci doore ji ndax loolooy tax a jëriñu sëñ Tuubaa waaw koo gis mu jox sëñ Tuubaa di wutu des soo la jëlee desu ko deseel dara ndax sëñ Blaat dani loo néegut a jox sëñ Tuubaa ba na tukki doo wër àddina ba kenn jox la ko te sëñ Tuubaa tax kon nan fàkku looloo yoon wi asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf Baye Adama ci kàddu yu matala yooyu mbokk yi fii rek la ñu fas yéene yemandi jataay bi nga xamante ni ñi ngi leen koy amal saa su nekk di dem di seeti ñenn ci kilifa yi di dem di seeti ñenn ci membre yi nga xamante ni bokk nañ ci ñu yor organisation liggéey bi nga xamante ni Serigne Abdoul Ahad Mbacke ibnu Serigne Cheikh Abi mi ngi koy ànd ak Serigne Amsatou Mbacke fële ca Masalikul Jinaan di doon samedi 26 janvier macha allah fii rek la ñuy yemande ki yéen di leen jox dig daje suñu yeneen i jataay kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.